أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxo sëriñ Xabbaan ak sëriñ Xaadim yal na yàlla nangu ñaan yëpp yal nañ ko yàlla boole. mbokk bi laaj ne dafa am koo xam ne dafa dëkkoon ak magam ci genn kër nee na mag gi tukki ñu déggoo woon loolu waaye nee na ginnaaw bi daal seen diggante naqari mu dem ci ab maaman nee na mu seet ko ne ko dañ leen a tëddale muy laaj nag luy loolu ndax sañ naa dem kak ko def mu jëflante moom lu mel noonu ak yu mel noonu daal foofu liñ ci wax mooy dem ci ab maaman moo dëgganut ci ab jullit saa bu seen diggante neexee ginnaaw ba mu naqari na jéem a xool sabab yi feneen ci seeni jëflante waaye wax ne ab jabar ko def loolu moom dem wuti ak dem ci ab jabar ba mu xel wax la ne diwa ko def nangam la loolu ci boppam dafa aram ci ab jullit bi ci des it la ñuy wax dara wéru ci xamuñ li xew dëgg-dëgg yàlla rek ko xam te it yonent ay sam noonu ku dem ci ab ñu mel noonu ñu wax la dara nga gëm ko weddi nga lañ wàcce woon ci man gëm la ko wërtoon def benn kon wurtu woon dem la muy wax it wurtu doon muy jàpp bay sukkandiku ci loolu ne ko dañ koo liggéey kon na seet nu mu ko fajee moom daal digg ma mbokkam neexoon na ginnaaw bu mu naqaree na jàpp ne loolu yàlla dogal la muy ñaan boromam bu jullee na koy ñaan yàlla jubale leen def ci ñoom li gën waaye di dugg ci ay jabar ak jëflante ci wàllu yooyu ak jàpp ne ak njabar la sax nag wërut ab jullit wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon sangu farata mujje tànk ya fàtte ko nag bi mu demee ba ci mujj gi mu fàtte ko ba génn ba dem muy laaj luy atte ab atte mooy saa yu ko fàttalikoo na dem raxas ko yéene ca mott li ci cangaay li su ko fàttalikoo nag ba noppi demul ci saasa daal koy raxas yi cangaay la ci waxu moo yàqu kon sanguwaat moo koy war waaye bu fekkee dem na ci saasa nag day dem raxas tànkee rek yéene ca mott li cangaay la mu daal di mat wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yonent bi alayhi salaam daa wax ne seytaane mënu koo feeñu mooy mënta yor jëmmam kon ku gént gis yonent bi alayhi salaam moom nga gént muy laaj ba xam ndax kon yomal xiyaam ak la cee xew ku gént ndax noonu la demee moom wala déet loolu de yonent bi alayhi salaam ci jëmmam la ko wax romb moo fu mu ko waxee ne ku gént mbir yomal xiyaam la nga gis dëgg la kon li mu wax rek lañ mën a jàpp moo di moom daal seytaane laa yatamathalu bihi sallallahu alayhi wa sallam kon ku ñu wan yonent alayhi salaam ci gént jëmm ji lañ la wan waaye seytaane mënta dafi pexe ba feeñal jëmmam ci kanam kenn su ko defee nag li si yeneen gént moom jëfandikoo ci li sunna yonent alayhi salaam moo ci gën a noppale saa boo géntee lu tiis lu metti soo yowoo ci guddi gi na nga tëdd na nga ko wëlbatiku tefil li sa wetu càmmo ñetti yoon wax ñaan yàlla ne mu musal la ci li nga gis ak ayam ci àdduna ak àlaxira te boo xëyee bu ko nettali kenn boo ko defee doo lor soo géntee aw yiw nag nettali ko say xarit te sant ci yàlla loolu lan la ñu sant amaa leneen lu ñu mën a wax ci gént nag lu ñu wax rek la ndax gént moom xam-xam bu yàlla jagleel ay nit la lu ñu dellu ci ay téere di ko firi ñaareel ba it yonent ay sam waxoon na ñetti xeeti gént moom genn gi tekkiwu dara adghaas ahlam la mooy li wolof yi tuddee regreer nit ki dam doon def ci bëccëg bi coono jàpp ko mu tëdd xelam dina ci yooya loolu tekkiwu dara ak gént goo xam ne seytaane moo ci ragalloo nit ki di ko jax-jaxee googu la wax noonu ku def noonu wax dootul lor geneen gi nag yàlla moo koy won waaju baax ngir di ko ca xemmem loo dara mbaa di ko ca moytu loo dara kon lu ci am doon rek bu dee lu baax kon jàppal ne lu baax la nga def li yonent salaam wax nettali ko say xarit te sant ci yàlla bu dem safaan bu ko nettali kenn waaye wëlbatikul na nga tëddee woon tifli ci sa wetu càmm ñetti yoon ñaan yàlla mu musal la ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne bismillahi rahmaani rahim lan mooy atte wax ko ci julli
bu dee ca mazhabu imam Malik bi ñu nekk day dañoo sib ñu koy wax ci jullik farata. ci mazhabu Malik li ci lëng mooy deesu ko ci wax ca kaw deesu ko wax ndànk bu dee jullik farata. bu dee jullik naafila nag dagan na nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wala sax nga tàmbalee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim donte sax bañ koo def mu gën. xëy na ci yeneen ngir nag ñooy wax ne dañ koy jàng ñii di ko béral ñii di ko yàllu waaye ci mazhab Malik bi ñu nekk moom bismillahi rahmaani rahim li ci not mooy deesu ko jàng ci jullik farata. donte nag ci biir ngir mi am na yenn borom xam-xam yu ci bokk yu koy wax ñoom dañuy jàng bismillahi rahmaani rahim waaye loolu nag nekkul li lëng ci ngir moom wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne ci biir koor gi day def bu dogee day gis baax waaye nag baax bi day set balaa fajar bu ko defee mu daal di sangu wooraat waaye su dogee rek baax bi ñëw di ko def aluma ñetti fan muy laaj ba xam ndax bis yooyu muy woor ndax loolu yu jaadu la wala déet. waaw loolu de mooy li war ab jullit saa bu gisee baax day bàyyi koor waaye su baax ba daggee day sangu moom bu fekkee ne noonu la demee nga xam ne ginnaaw bu dogee la koy gis te balaa jàpp jot mu set mu sangu kon bëccëg la ñuy woor kon jamono yi muy woor moom ci laab la nekk. waaw bu fekkee wéeru ne dagg na sangu daal di fas yéene woor su ko defee nag su boobaa bi bëccëg yi moom ñu woor koor gi wér na ndax saabu xaydu ak nifaas ñooy foofu saa bu setee nit ki xool mu set day sangu ji donte dafa génn benn yoon wala ñaari yoon wala benn fan kon moom ginnaaw guddi la ko gis bu setee day sangu woor su yàlla dogalee mu feeñaan nag mu dog kooram wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne day julli ji ci jàkka ja tarawih mooy naafilay koor yi waaye nag day bëgg bu ñëwee ci kër gi def naafila yi nekk ci téereb Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu bi muy laaj ba xam ndax dana mën a julli foofu ci jàkka ja def sawa witar ba noppi bu ñëwee ci guddi gi mu julliwaat wala day bàyyi sawa witar ba ñëw. waaw loolu de mooy li gën bu jullee fukki rakkaaya bu ñuy def sawa witar moom mu ñibbisi su ko defee nag guddi gi bu jullee ba noppi nag mujjee sawa witar ndax loolu lañ gën a taamu donte lee bu ko defoon it du tee mu baax moom mën naa julli def sawa witar dikk nag ci guddi gi mu naafiliwaat waaye li gën nag mooy bu jàppee ne dana julliwaat ci guddi gi mu bàyyi sawa witar yeexe ko ba julli la muy julli ba noppi daal koy mujje mu nekk li mu mujje julli ci guddi gi loolu lañ gën a taamu wallahu taala ahlam. mbokk muy di laaj nee na ku doon seetaan télé ñuy teg naafila ak Tuubaa gi moom mu nekk Dakar ndax dana mën a ànd ak ñoom ci julli googu déedéet ndax ñoom bokkuñ fu ñu nekk ki ci des it liy agsi ci moom ci télé bi noonu du ne noonu la toll ci jàkka ja ku xam bu ñuy def direct it du ca génne la jógee fële ci saasa la egsi ci yow fii mën ngay ni yaa ngi roy ci rajo bi ci misaal wala télé bi rukkoo fekk ilimaan man képp sujjóot moom sa ilimaan man képp sujjóot kon soree jógu bu fekkee nag xëy na da ngeen a jege woon nga xam ne rajo yi fi mu nekk ci benn dëkk bi la ci benn ëtt bi la waaye niwoo ci biir jàkka ji nga xam ne bu ilimaan ni allah akbar moom leer na ne man ki sëgg bu siggee siggi na diggante bi amul différence su boobaa mën nga cee roy loolu la ñu tudd tollole donte dañuy wax nag tollole boo ko defee doo am ngëneelu mbooloo ndax demoo ci mbooloo ma waaye nag julli gi dina baax moom amaa nag dëkk yi buñ soree ba nga xam ne nii seen wax tollootuñ loolu moom deesu ko def wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli am ñaari rakka war a toog taaya fàtte ko ba jóg taxaw kon mu daal di war a wéy ci julli gi bu àggalee sujud xabla salaam waaye nag mu julli ba sëlmal fàtte sujud xabla salaam muy laaj ko wala du atteem. waaw sujudu xabla salaam ne boo ko fàttee ba sëlmal bu fekkee ne yàggut da nga ne asalaamaaleykum rek fàttaliku da nga koy soppi mu nekk ba'da salaam ba daal di yéene rek kàbbar sujud ñaari sujud jàngat taay sëlmal mu jeex. bu yàggee nag wala génn jàkka ji wala toog na fu yàgg na ci yeneen door ko fàttaliku dañuy xool li waraloon mu tax mu war a sujud xabla salaam bu fekkee lu man ñetti sunna la kon julli ga day yàqu su matul ñetti sunna nag julli ga du yàqu dañ ko jéggal comme lu mel ne li mu def moom taaya la kon jekk yi sunna la taaya yi muy jàng sunna la kon ñaari sunna la baywul ñetti sunna su boobaa moom bu yàggee dañ koy jéggal bu fekkee daal sëlma rek fàttaliku nag na sujjóot day soppaliku nekk ba'da salaam waaye dana ko mën a def ci noonu wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na murum koor nga xam ne dañoo santaane génne ko ci mujj weer wa mu ne waaye fi jamono toll nga xam ne nit ñi dañoo am
dañ ko aajowoo ndax nit ki mën na koo génne léegi jox ko ñooñu. ak jaamu yàlla deesu ko def ti waragu la murum koor waragut kenn fi ne saa bu nee ba weeri feeñ nag la door a war booba it lay door a wér wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku nekkoon ci ginnaaw ilimaan ndax dana sañ di jàng fatiha di ko baamu maanaam jàng fatiha lu ëpp benn yoon. waaw moom day bu fekkee ilimaanam day béral lañ ko sant mooy mu déglu lañ koy sant mu déglu ilimaanam bépp julli goo xam ne ilimaan da koy béral wala bépp rakka buy béral rek santuñ ko mu jàng. bu fekkee ne day yelu nag ci lañ ko sant mu jàng fatiha ak saar lu mel ni tisbaar takkusaan sopp nañ ko mu jàng fatiha jàng saar ci rakka yi. timis ak gee gi ñaar rakka yu mujj mu jàng fatiha timis rakka bu mujj. amma fatiha nag moom ku ko baamu ci julli ci njuumte fekkee njuumte la dañ koy sujootal ba'da salaam ndax ak dolli la kon moom bu fekkee daa juum ci ginnaaw ilimaanam njuumte la waaye ilimaan a koy gàddu bu ilimaan jumoon nag bay sujoot moom day ànd ak moom sujoot. amma bu fekkee da ko baamu te tey ko nag loolu ku ko def nga lu xaraam waaye nag du yàq julli gi te it deesu ko sujootal kon tuub rek moo ko ci war wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na jigéen ju boroom këram faatu muy iddawu lan moo ko war. kooko day iddawu lay boole ak teñ ji iddawu gi mooy toog gi muy toog ci benn barab du tukki du fanaan àll lu mat 4 weer ak fukki fan. teñ ji gi nag mooy ñaawlu mooy li ñuy tuddee defaru ay toilette du ko def du takk ay takkaay du xeeñoo ay gët du taal ay cuuraay yi ci néegam du sol ay yére yu xañ ñaaral yoo xam ne wala muy puudaroo ko di jëfandikoo yoo xam daal kuy toilette di wane ab taar moo koy def ab taaram daal lay nëbbu ba daji jeex loolu moo tudd teñ ji loolu lu war la ci jigéen ji. yi ci des nag mook ab jullit bu jigéen la lañ doon sant jullit bu jigéen lañ ko doon sant mais dafa dégg ñu ne kooku buy julli daa war a beru néegam julli fa yére si du bokk ak nit ñi beru néegam gi moom jigéen moom jullee ci néegam moo gën mu jullee ci ëttam loolu jigéen ñëpp kuy tënj ak ku tënjut jullee ci ëttam moo gën mu jullee ci jàkka ja doonte nag fu mu ci julli baax na bu mel ne war a mel. bu ko defee ay bokk lekk yi jël yëpp nag moom aada la yoo xam ne nit ñee ko fi def waaye diine ji daal mooy ñaawlu bu doon kuy liggéey mën naa dem xëy liggéey waaye na sàmmonteeg li ab jullit war a mel nga xam ne ba tënjut it na waroon a mel ci muuru awraam xar kanam ay tenxam rek ñu war a feeñ buy génn du xeeñu gët takk ay takkaay yi mel noonu mu di ko moytu su boobaa bu doon liggéey sax mën naa dem ci liggéey kon mën naa togg mën nay fóot mën nay def li mu def yëpp ci melokaan wa lislaam sant ab jullit bu jigéen mel noonu amul lu ko wutaleeg ki tënju daal lu dul moom du jëfandikoo ab taar lépp loo xam ne moom dañ koy taaroo dal da ko fa bàyyi moom dana sang ba set nag ndox ak saabu waaye nag ay saabu toilette yi nga xam ne xet gu neex lay doon yooyu lay moytu loolu rek moo wutale tënj ak jigéen ji tënjut wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne li ñuy wax ne yonent yàlla Isa alayhi salaam day ñëw ci mujjub jamono muy laaj ba xam nu muy ñëwee ak bu dikkee ci jën diine lay nekk. waaw loolu de ahadis rot na ci borom xam-xami xeet bi daanaka xaw nañoo dëppoo ci ne lu sax la dana ñëw ci mujjub jamono bu dikkee dana rey Masiixu Dajjaal dana damm kurwaay yi dana wax ahlul kitaab yëpp ñu dugg ci lislaam kon ci diine lislaam lay woote bu ñëwee. li saxit mooy reyuñ ko dañoo wax ñoom ne dañ koo salbu te kenn salbu yàllaa ko yëkkati kon ma ngay dund fam ne su dee ba ci mujj jamono nag day ñëwaat loola bokk ci alaamatu saa al kubra mandargay bis penc yu mag yi nga xam ne bu agsee rek daanaka lekk tey bis penc agsi moom ñëw yonent yàlla Isaa ci la bokk ci diine lislaam lay woote ahlul kitaab benn ñu nangoo dugg ci diine maamu rey leen loolu la ci téere yi jàngale kon dana wàcc yàlla moo ko yóbbu moo ko teg fa mu ko teg bu ndigal la jote dana ko wàcce mu ñëwaat woote ci turu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rey Masiixu Dajjaal mi fi nekk fekk muy jaxase di yàq waaye damm kurwaay yi wax waa ahlul kitaab ñu doon ay jullit mbaa ñu rey leen wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na
ak wilaaya ndax dañ koy donn ak cëriñ ndax dañ koy donn. wilaaya day lu suñ borom di jagleel ku ko soob ci ay jaamam la, def ko mu nekk xejjub yàlla. loolu nag nit ki mën na koo doon fekk way juróom doon ko, yàlla may ko way juróom may ko ko. yàlla mën na ko may nit it may ko doomam, waaye nag nekkul lu taqaloo loo xam ne ku doon wali rek faaw sa baay da ko doon wala boog faaw sa doom da koy doon, déedéet. ak këriñ nag moom ab métier la moo xam ne dafa am ay nit ki da ciy nekk am nu mel di ko def doon ab sëriñ ku yëngu ci diine, di jàngale diine, di yarre ci diine, di woote ci diine, kooku moo di sëriñ. loolu nag nit ki mën na koo fekk baayam doon ko wala maamam mu jaar xentu seen boor fàggu lañ fàggu woon ba doon ko moom itam, bu fa jógee mu wut leen ci loolu wéy di ko doxal, mbaa sax mu di ko doxal nu raw noona na mu ko doon doxalee. waaye nit nag mën naa koo ab way juram mën na koo doon te fekk moom doonu ko ndax yorut bagage yorut melowa jëfut jëf ja, kooku du sëriñ. koo xam ne ab sëriñ da la jur te jëfoo jëfam, yoroo melowam, waxooy waxinam, kon doob sëriñ da ngay doomi sëriñoo doob sëriñ. nit it nag mën naa juddu te ña ko jur du ñuy sëriñ, waaye moom ay góorgóorlu boo xam ak yitteem tax mu doon ab sëriñ, jàng li ñu war a jàng necce di ko dund, di ci dundal, di ci woo nit ñi ba doon kilifa nit ñi. loolu lépp mën naa am, kon doonut lu ñu doon moom. waaye nag fekk say waajur doon ko ndimbal la ci, ndax nam lay jàppandee ak nam la yombee xëy na du ko yombee ki nga xam ne moom fekkut ay waajuram doonoon loolu. loolu rek mooy yiw yi ci nekk wala bokk njariñ li ci nekk. doon doomi sëriñ daal ndimbal la ci, doon ab sëriñ yomb la, waaye nag taxutul ab sëriñ moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na téléphone yi ku ci def ab kaamil te léeg-léeg nga am nattu dugg ak moom ci wanat te doo ko bàyyi xel, ndax loolu am na wàññeen muy laaj. waaw, kaamil yi ñuy def ci téléphone yi day bu fekkee ne téléphone bi kaamil bi feeñu ci néew ci kaw, maanaam fekkee ubbiwoo application bi ko def nga xam ne ku xool yaa ngi jàkkaarloo mënum alxuraan fii defoo lool rek nekkul kaamil boobaa ab appareil rek la, kon mën nga ko yóbbu fu la neex, foo ko bëgg a yóbbu fu mën nga ko faa yóbbu. waaye saa boo ko xasee ubbi nag xët wi di feeñ, boobaa nag artu kaamil la. kooku dañuy wax ne bala nga koo ubbi da ngaa war dem jàpp, ndax boobaa dañuy jàpp ne li ñuy gis moom moog ab kaamil bu ñu ubbi ñooy am. saa boo tëjee application bi nag nekkatul ab kaamil, ndax day loo xam ne boo tëjoon appareil bi doo gis ci biir ko néew ci biir. waaye saa bu génnee nag moom moog ab kaamil kenn amul lu leen atte, xët bi na ci kaw mooy feeñ. boo wëlbatee weneen xët ñëw, kon foofu dañuy jàpp ne nit ki waru koo laal te jàpput, waru koo dugg ci wanag. waaye saa boo ko xasee fay nag, saa boo xasee fay application bi, waxumu fay téléphone bi, fay application bi rek ba nga xam ne nii mbindum alxuraan mi feeñatul ci kaw, su boobaa nag nekkatul kaamil. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na société boo xam ne dañ ciy dugal xaalis, boo ci xasee bokk liñ ci xas dugal nag nee na dootoo ci jotaat moom. soo ko bëggee daal mën nga koo jaay keneen bu la neexee, waaye doo ci jotaat. léegi nag soo ci xasee bokk li nga jox ci xaalis am na weeru de wane lu lay jox ci xaalis boo xam ne liñ ci bokk tax ñu laaj ba xam jëflante boobu. waaw li bu fekkee leer na ci man de li ñu wax noonu moom bokkut ak jëflante yi ñu xam ci lislaam mooy ci alal mën ngaa jël sa alal jox nit mu dem di ci liggéey di ci commerce, ngeen juboo ci waxtu jotee mu ñëw delloo la sa capital, ngeen séddoo bénéfice, ñu tuddee mudaaraba. loolu lu ñu xam la ci lislaam. jël nit it di ko liggéeyloo di ko fay par weer xam nañ ko. amaa nag ñun la joxel xaalis te xaalis boo ko xasee joxe yow defutoo dara, ki nga ko jox rek moo lay jox weeru de nangam, kon mel na ne yow li nga joxe ci xaalis ma ngay jur li ëpp, bu demee ci kanam tuuti dina jur li ëpp li nga joxe woon te du loo liggéey. loolu nag mucc ci riba dana ci jafe. jàpp may daal leeruma naññ nag, waaye jàpp ma ne jëflante bu dagal la moom ni mu ko waxee nga xam ne xaalis rek ngay joxe yow, soo ko joxee nag weeru dee ñu jox la nangam. li nga xam foofu mooy société buy liggéey mën naa dajale xaalis ñu def mudaaraba, su boobaa nag xaalis bi nit ñi joxe dañ ciy liggéey, ñeneen yor ko di liggéey, waaye su boobaa nag bénéfice la ñuy séddoo. bu perte ma amee dañuy bokk perte, te góob ma ne nag yii nag noonu la demee. bi ci des it ci mudaaraba bi ñu xam saa yoo bëggee jot sa xaalis mën ngaa jot sa xaalis capital bi saa bu waxtoo jotee dañ lay delloo, saa bala ñuy séddoo bénéfice dañuy génne capital bi nga moomaat sa capital nga xam ne bu leen neexee jëflante bi yam fa, bu ngeen bëggee wéy ngeen wéy.
waaye bu dee loo xam ne nag boo ko xasee joxe moom ñàkk nga ko boobu jëflante xaw ma ko jàpp ma ne nag lu dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na anam gi ñuy leblante fii nga xam ne ngay leb rek ci boutique waaye du ngeen wax kañ la ngay fay saa yoo amee rek fay ko loolu lu ci Islaam wax. mu laajit ne koo xam ne daa woor léegi nag nee na buñ xëyee lim doon jëfandikoo ci xëdd bi xëy na léeg-léeg day ñëw di yéeg ba ci xëy na xaalax bi la bëgg a wax waaye du agsi ci làmmiñ mi léeg-léeg mu agsi ci làmmiñ mu yàbbi ko waaye léeg-léeg du ci agsi bu rek delluwaat muy laaj loolu luy atteem. waaw ni ñuy leblantee fii de moom lislaam daa santaane bor ñu di ko bind idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu la santaane bor dañ koy bind ñàkk ko bind it moo tax léeg-léeg lor am ci léeg-léeg nit faatu ñu war a lijjanti bi mu lëj lool ameel naa namaak ameelu mu ak ameel naa ko ameeloo ko coow lu jeex la yoo xam ne léeg-léeg am ca lu leer dana jafe te fekk bu bind amoon loolu lépp danañ ci mën a mucc kon saa bu ñu wàccee ndigalu yàlla rek lor moo ci juddu xëy na fii nag rafet njort rek woyofal yooyu moo tax ñaar duñ ko bind waaye jërte xeeb nag waaw jërte xeeb ndax bu dee ab yaxantukat bor yooyu bu ko bindul bu ko fàttee loolu perte moom la ci moom waaye kii lewit te fayit bu demee ba tey gisatul waaja du tee àq ji des ci aw loosam moom faaw mu fay ko boole léegi moo tax moytu la jërte xeeb. amaa ki nga xam ne nag dafa xëdd bi mu xëyee lu mel ni xëdd bay yéeg waaw dafa ne xam naa mbokk mi laaj loolu day am ndaw ndaw wala mu am mbokk ñu sant ndaw mbaa bu sóob damay foog ne nag xëdd bopp ci lay bokk waaw jëfandikoo lu ëpp moom mën naa jur léeg-léeg am luy yéeg waaye yaakaar naa bu dundee sunna ci jëfandikoo lu yam rek mën naa mucc ci loolu ak lu mën a xew bu fekkee ne du ci coobareem mu ñëw ba ci boole gi mu man koo yàbbi wannaat ko suba nag day dog xorom bu fekkee nag du ci coobareem day ñëw ak si delluwaat booba dara koram yàquwut dara waru ko su xasee agsi nag ba ci gémmiñ gi moom nga xam ne mën na koo yàbbi moom su ko yàbbiwut koor ga day yàqu mi ngi mel ne wàccu ku wàcc moo xam ne loo jugoo xanaa wàcc da ngaa jékki-jékki sam xel tey lu wàcc mu bari bu ci dara delluwaatut ñëw ba ci sa gémmiñ nga mën koo yàbbi nga bàyyi ko mu delluwaat suba ak lekkaat la day yàqu koor waaye bu fekkee dara delluwaatut sa koor yàquwut te sabablu ko naka noonu lii fekkee du moom moo ko sabablu xanaa day jékki-jékki rek di ñëwul boppam te du agsi day delluwaat te du agsi suba dara nekku ci incha allahu taala waaye saa bu agsee ci gémmiñ nag foo xam ne mën na ko faa yàbbi moom bu ko bàyyee mu dellu bis boobu da koy fay wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy ñaanal ñu faatu di jàng ci misaal fukki lixlaas ak benn ndax mën naa jàng fukki lixlaas ak benn yoon yéen leen ko ñu ñaan ñëpp wala kenn ku nekk da koy beral jàngal ko limu boppam su jàngee fukki lixlaas ak benn day yéene ñëpp képp ku mu yéene yool ba yoolu fukki lixlaas benn yi mat sëkk ya kon mën naa jàng benn yoon yéene yool ba kenn ak mbooloo luñ bari bu duggoon ci armeel mën naa jàng loolu yéene ko ñetti armeel ñëpp incha allahu taala kenn ku ne dana ci jot lim bu mat ndax innamal a'maalu binniyaati kon du caagee ne dañ ko naan kenn ku ne ber ko jàngal ko ub limam waaye benn lim bi mën na ko ñëpp mën nañ ko bokk ndax yërmande yàlla gën naa yaatu loolu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ki am xam-xam waaye nag du ko joxe ngir yàlla waaye day bëgg lu neex nit ñi ba tax mu leen di yombalal loo xam ne yàlla yombalu ko kooku luy atteem ak ki nga xam ne nag borom xam-xam buy jëfandikoo xam-xam di ko joxe ngir yàlla waaw xam-xam di xewal la gu yàlla di baaxe ay jaam xewal yëpp nag sant moo ci jaadu ab jaam bu goree diwul bu ko xewal dikkee la war a sant xewal nag niñ koy sante mooy la tax ñu jox la ko nga def ko ca xam-xam nag kuñ ko jox kon dañoo bëgg nga dund ko di ko dundal dañu bëgg nga dund ko di ko dundal di ko dund mooy la muy déglee nga di ci tënku di ko dundal mooy di ko tasaare ci jàngale ak di leeral di ci laabire nit ñi ku la laaj loo xam nga tontu ko boo mënee jàngale sa kem kàttan daal loolu ko def sant na yàlla tey loolu mën na si sa yaakaar yiw àdduna ak àllaxira amma yàlla jox la xam-xam nga teg ko fa di wax nit ñi lu wuuteeg la la yàlla xamal nag loolu tooñ yàlla la waaye tooñ nit ñi la ndax nit ñi ngi yombal lu yombuti ak leen tooñ waaye yàlla mi nga xam ne it moo la jox xéewal nga war koo jottali nit ñi nga nëbbu ndigalu yàlla day lu rëy la fa yàlla suñu borom yàlla ñi ñaan yàlla musal ci ñëpp wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون